Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. ngootu tamit ci réseaux sociaux yi muy famille ndeysaan waa ji nga xamante ne bii dañu ko naxoon jaay ko ab kër ba nag kañotal nañ ko sax nag ba sax mu am njëgu kër am leneen ba ñu ko doon kañotal sax nag am ci leneen ak leneen mu nekk lu rafet mu mel ni geste bu rafet rek moo am solo waaye nday ci biir loolu dañuy dem seetaan benn extrait bi nga xamante ne bii doomam bi nga xamante ne bii moom mooy doomu borom kër gi def na ko extrait boobu di daw ci réseaux sociaux yi nañ dem seetaan ko ñu daal di ñëwaat. comme que deewuma rek man jàmm la. ñii dooru néeg yu ma doon dóor dooru néeg yoo xam ne 10 personnes ñu may dóor di ma génnee kër yi parce que mu bëgguma woon génn bàyyi samay ñëpp sama ñoom papa bàyyi sama famille ak say sœur say frère sama sœur yi dañ kaa dóor sama yaay dañ leen mbaj dóor ko génnee leen ñëpp sama maam rek lañ fa bàyyi ñëpp ñu jël leen xoolal chemise bi xotti bi xoolal tànkam bi yéen ki sa tànk bi instant bi dafay commencé di jam day jam an sa baaraam bi xaw ma ko masa voilà soxna Ndeye ñoo ko gisandoo mbir yi nag doy na waar lool waaye doy na waar lool parce que démb rek yaa ngi doon def débat ci benn maire boo xamante ne nañ ko génnee njabootam tey nga ñëwati indi tey koo xamante ni bii moom itam la même chose mu doy waar lool waaye Ndeye naka nga jàngatee maanaam situation bi nu mu demee. waaw situation bi moom balaa mu ciy ñëw dafa am ñoo xamante ni faaw ñu leen di ñaanal. di leen sargal te di leen wax ni yàlla na leen yàlla may wér. ku ci mel ni Fadel. vraiment Dakar Buzz. kooku kenn mënu ko fay. non Fadel moom. Fadel mu ngi def liggéey bu extra. Fadel mënut a gis kuy souffrir. ndeysaan dina ci taxaw ba yàlla suturaar la. dëgg la. kon kooku dañ koy ñaanal jàmm. parce que Sénégal bu amoon téeméeri Fadel wala fukki Fadel. kon kenn dootu sonn. dëgg la ma ñëw ci Kaliphone. yii Kaliphone mention spéciale Kaliphone mention spéciale. non Kaliphone moom man def ma ak moom. man mais yi mu def nii moom. wax dëgg yàlla man moom. c'est à féliciter. franchement. waaw. àdduna moom yàlla dafa am lu mu wax. gis nga bu nit ñi dee sikkal. yow bul xool li négatif xoolal li nga xamante ne moo positif. Kaliphone ak nu mu mën a mel man xaw ma sikkam franchement. parce que damay gis nit day nekk ci jafe-jafe. non ku baax la. mu taxawu la. ba lu mu ci am jël. kon genre yu mel noonu bu ñu amee. lépp lu leen nit di waxal. franchement dañu ñaanal yàlla bàyyi leen fi. yàlla yàggal leen fi parce que ñu ngi taxaw doomu aadama yi. mais Ndeye ci Kaliphone moom dama ciy taxaw ñu gis ne wax dëgg yàlla nag. nit ñi ci réseaux sociaux yi. maanaam yor na page TikTok boo xam ne mënoon na cee def lu ñaaw. gis na ñu nga xam te ne ñi ngi saaga fii ñi ngi def lii ñi ngi def lee mais maanaam yor na page bi nga xam te ne bi mi ngi ciy jaamu yàlla di dimbali ñi nga xam te ne bi est-ce que nekkul référence est-ce que tamit yenn xale yi waruñu xool ci Kaliphone ci li muy def ci lu baax. non man dama ko naw. yàlla xam na ne man moom du ma sikkal nit man yàlla dafa def boo sikkoon sax ba nit ñi dina sikkal man du ma la sikkal man junior. man yàlla dafa def loolu mais man Kaliphone yàlla xam na ko ak yonent bi man dama ko bëgg. xam li tax ma bëgg ko mooy ñi muy dimbali ci social. dëgg la ku sonn mu taxawu la. te et puis du am retour de du am di si bëri duñ ko fay lu baax. da leen di defal lu baax mu wëlbatu ko am ci lu ko naqari. te teewul du bàyyi kon kooku borom xol bu rafet la. kon nañ ko ñaanal moo Fadel. ak Pape Niang social ñii kenn ak ki dëkk Thiès. damay fàtte turam bi macha allah daal. mention sekk ndaanaan ñii mention spéciale. mais Fadel. ak Kaliphone moom vraiment kenn du leen yemale kenn ci kaw suuf. bi ci topp mooy xale bi ma xoolee image am dama am laqar. parce que yow même booy génn nit ki fekk doomam ne fa kenn dóorloowu leen. dañ leen a wax ni leen génn ci nànk mais nga jàpp doomu jàmbur dóor ko mais xale boobu tey bu seddoon seeni loxo. parce que moom nee na moom ñii dañ ko bëggoon rey. mais xale boobu tey bu seddoon seen loxo est-ce que tey ñoom duñ dinañ am lu leen doy sëkk. est-ce que dinañ talati ñoom génne nit ñi tamit policiers yi homme de tenue nañ di seetaat bu baax xam ni population bi ñoom lañu yaakaar. bu ñu nekkul ci ay frère lañ ay sœur lañ bu ñu nekkul ci yoon nañ ñu teg ci yoon ak dal. mais jàpp nit dóor ko ba muy bëgg a dee.
wax dëgg yàlla seen liggéey la ñu nekk mais nañ yërëm ndaw ñi yërëm xale yi bu baax a baax xoolaat bu baax tamit population bi xoolaat bu baax population yërëm bi ci ñoom lañ yaakaar pour ñu protéger parce que xale bi sàccul xale bi jaayul dorog xale bi deful yi toxul yàmbaa xale bi nekkul ci lu bon dañu ñëw di génne seen kër fekk yaayam bu ko toroxal yaayam xale bi ni leen bàyyi leen mais nga jàpp nit ku dóor yoo xamante ni wax dëgg yàlla bu desoon ci say loxo tamit gàcce day am ñoo ñuy protéger ñoo ñuy jàppale mais nañ ñu yërëm askan wi waaw nañ ñu yërëm ki ñu génne nag dañu seeta ci moom lu rafet ay sëram dañu wax ni daf leen a jàppale mu suturaal yaayam ni sama yaay dama koy suturaal ndax dafa maa suturaaloon bi ma génne woon ma nekk ak moom ci mbedd mi mu tette ko nam ma tette woon wax ju daw yaram gis nga fii kuñ fi teral rek dangaa teral sa yaay gis nga waajur bi mu teral kàddu gi mu yëkkati ci yaayam ba rangoo ñum tuuru looloo ko may li mu am tey ba mën a am lu mu jëndee kër ba desal kon waajur dafa am importance ci doomam nee naa leen ñiy dund nañ fonk seen waajur yi waajur nga xëy ni ko kar téléphone ni ko yaay mu ne la nga ni ko ñaanal ma mu ne la jàmm ngay am yow bul takk bul naan génnal dem dangay am jàmm moo tax ñuy ñaan niñ ko ketal noonu yàlla na ko muurloo waaye nag moom dafa ñëw seede ci lu rafet ci ki moom terrain bi kooku tamit mention spéciale ndax wax na ci moom lu baax li ñuy wax mooy jigéen ñi nga xam ne ak góor ñi di jaay terrain di ko jaayaat nit ñi di toroxal nit ñi nañ ko bàyyi yow da ngay tëdd sa kër di lekk di naan di nelaw nga toroxal koo xamante ni pendant des années njabootam fa lañ ne nga xëy ni ko génnal jaay kii terrain bi kii jaay kee terrain bi yow nga lekk ko yaakaar ni yaa ca ne sa biir di funk ngay koy raay naan biiru patron fekk biiru riba la laa ilaaha illallah biiru musiba la te nag bàmmeel dafa doy waar de te gis nga boo tëddee di def na ko sudul noonu di suuf dafa doy waar nga tëdd balaa ngay dee daal dina la esaab di la won lu muru dara ci fëri nga bëgg a tuub bëgg a bàyyi te doo ko def nañ seetaat li ñuy def jaay kii terrain déggaat naa tamit beneen femme boo xam ne jëkkëram de 40 ans la jënd terrain bi di ko tabax ñu xëy tamit moom it borom keneen jóge fee ñëw ni moom terrain moom tamit mais jamono ji moom it jamono terrain nit ñi nañ yërëm nit ñi jaay nit terrain jaay kii terrain jaay nit kii terrain nit commencé fayta laay fam ci dis ba muy xale ba tey jënd terrain woom keneen jóge fee nga jaay ko keneen ñëw di tabax nga lor njabootam ay waay nit ñi nañ ragal ak doy na waar ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Ndeye Wade ci li nga xamante ne bii moom la ñu débattre tey Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.